أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه طيبين الطاهرين ومن تبعهم بإيمان وإسلام وإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي المحيمن المتفضل الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم والصلاة والسلام على ختم الرسالة والنبوة بمحمد نبيه صلى الله تعالى عليه وسلم وزيرا ونسيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وشرح به دينه القويم وهداه صراط مستقيم وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي ولتحمنا عن ضرر الكلام والعين والسحر بالانتسام bokki jullit yi bokki taalibe yi gannaaw bu nu sant yàlla borom bi tabaraka wa taala julli ci sangum bindeef yi sayidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam ñoo ngi tuubal ñëpp di baalu ñëpp xaq tey baal ñëpp xaq di ñaan suñu borom defal nu ak njëggal ñun ñëpp defal nu fan wu gudd defal nu wér gun ko mën a jaamoo te bu nu ko jaamoo mu nangul nu ko te bu nu ko nangulee mu làqal nu ko fi yàq eggul mbokk yi tey ñu ñëw ci benn tomb boo xam ni des na ci fàttali lenn lu aju ci jullit bi tey jamono laaj ko lool lu aju ci defar jikko yi ndax jikko moom wala fi dañuy wax ni jikko ak borom pax ndax nit ki lépp lu mu tàmma def rek dañooy wax ni mënu ko bàyyi te duggul bàmmeel waaye nag na fekk mu doon lu baax jëf yépp jëf yu baax moo ci gën a kawe te it jikko moom bu fekkente ni mook borom ñoo dëkk ki nga xam ni yàlla da ko defal jikko ju rafet nga xam ni ku mu gis def na la boppam lépp lu mu yéenewul boppam yéenewu ko kenn lépp lu mu yéene boppam moom la yéene ñi mu nekkal kon loolu mooy dëgg-dëgg axlaaq ji nga xam ne moom la ñuy tudd ndax xadis ba waxoon na ni inna ahadukum laa yuminu ahadukum xata yuhibba li nafsihi wa maa yuhibba li axihi nit ki ak gëm yàlla am du mat mukk lu li mu bëggal boppam da ko bëggal mbokkum jullitam kon nag nañu fexe ba defar jikko yi not bakkan yi ndax jikko lépp lu waay dugg moo ko ci dugal lépp lu waay def lu xeetoo lu yàlla gërëmul moo ko ca dugal kon nañu fexe ba yore jikko ju rafet ndax jikko ju rafet kenn mësu koo làmboo dëkk ci ay ñaawteef njubte nag mënul ñàkk waaye nag boo jikko woo koo jëflanteel war ko képp koo xamante ni si wax nga ak moom mu dañ képp koo xamante ni si jëflante nga ak moom doxale ci naka su nu dul noonu kon yow bu ñuy wax ñaaw jikko dëgg-dëgg nañ jàpp kooku waaye képp koo xamante ni si yaa ngi jëflanteeg nit te ba ñëw mu nax la waaye nax nga tamit da nga koy xam ba noppi bàyyi ko ci biir waaye yaa ngi jëflanteeg nit li nga jëflanteeg moom ci wàllu liggéey bu la liggéeyalee balaa aw ñax xama fer nga jox ko li nga ko ameel loolu mooy dëgg-dëgg axlaaq waaye bu fekkente ni yow képp koo jekko rek ni ko wala fi waxee képp koo jekko rek rendee ko ginnaaw jàpp ni yaa ca nekk bis dana ñëw ñu tër la ci kuusu bàmmeel takk say tànk takk say loxo ba mu dëgër ñu teg la ci kuusu bàmmeel nga toog waaye boobaa dara la fa seereel lu dul sa jëf ja nga fa jëfoon ndax man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha yàlla nag moom du fay wax bàyyi jëf alkilaamu tanbahu wal xaafilu tasiyon jikko nag saa soo xamante ni si nit ki amee na jikko bu rafet bu gisee nit ki nekk ci njàqare tam man ko koo fajal da ko koy fajal te kenn du ko yëg saa soo xamee nit ki amee na jikko bu rafet bu gisee nit ki nekk ci loo xamante si naka sudul noonu la da koy woo ba mu ñëw mu génne ko ci
te kenn du ko yëg waaye nag jikko safaan ji bu nekkee ci nit kay ba tey dañuy wax ni saa soo xamee ni defal nga nit dara foo ko meree waxal ko innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in kumu zahabat axlaaquhum zahabu waykatu arab bi nee na askan wi jikko yu rafet moo leen fi bàyyi waaye bu jikko yu rafet jeexee dara desatul ci kon nañu fexe ba làmboo jikko yu rafet jikko ju rafet dina tax nit ki yàlla gërëm ko waaye noona it maanaam ab yéefar sax jëf ju rafet dana tax suñu borom yërëm ko dana ko mbugal nag du ko lakk nag waaye dana ko mbugal kon nañu fexe ba amee jikko yu rafet ndax boo gisee daanaka mag ñi liñ ñu rawee woon mooy jikko ju rafet lépp loo xamante ni si xamal nga ko nit loo xam ne sa digganteeg moom la muy ab safaan loo ko mere doo ko tudd waaye nag yow suñ jamono jii ñu toll lu ëpp ci nit ñi lu ñu xamal nit fuñ ko meree julli ko teg mu doon mbuus goo xam ne da nga jëloon la nga dencal diw moomee rek def ko ci biir saa su la meree wala bu ngeen amee réeroo rek nga yulli teg jugal ko lépp loolu da ànd ay jullit bu ñuy ànd dañuy ànd bu rafet fexe ba kenn ku ci ne nga melewoo jikko joo xamante ni si tey loo bëggul ñu def la ko bu ne bul ko def sa morom waaye loo bëggul ñu def ko sa morom bul bëgg ñu def ko sa mbokk waaye loo bëggul ñu def ko sa mbokk bul bëgg tamit ñu def ko mbokk jàmbur noonu la ay jullit di mel tey saa soo xamee ni nit ki yulli na sikkas nit ci kanamu ay nawleem na ko birni def na lu xaraam ndax la waykat ba waxoon nee na jàmbaar dëgg mooy ki nga xam ni lem na ay tànkam ba jéegowu ci doxi jëf ju ñaaw lem na gëm na ay gëtam ba xoolu ci benn safaan téye na ay loxoom ba laalu ci dara lu xaram waaye téye na biiram ba lekku ci lenn lu xaram waaye téye na aw làmmiñam ba waxu ci lenn lu xaram waaye sàmm na am payam tamit ba jëfu ci lenn lu xaram mooy ki nga xamante ni si moo yore jikko ju rafet dëgg laysa sujaahu la si yaxmi fawaarisuhu loolu la waykat ba waxoon waaye du caagee ni ki jàmbaar mooy ki nga xam ne day dem ci xare ba mën a jam waaye bu fekkente ni dañoo jàppane ki dem ci xare ba mën a jam mën a fet mën a diir kooku la ñuy jàppe jàmbaar déedéet jàmbaar mooy koo xam ni foo ko fekk day fexe ba sàmm boppam def boppam koo xam ni ku ñuy naw la maanaam ndigali suñu borom yi day sàmmonteeg moom waaye du mooy mukk yàlla suñu borom tabaraka wa taala te yàlla suñu borom tabaraka wa taala mooy ki nga xam ni lépp lu waaye xamal nit ba di ko wax yàlla xamal na la loo xam ni tey bëggoo yàlla mi la ko xamal wan ko nit ñi ndax sa làmmiñ wi koy tudd moo ko làmmiñ nit ñi yem kese bu neexoon yàlla mu yulli li nga def teg xamal ko ñëpp amaana sax am nañu ko ci xam waaye ñooñu dañ laa suturaal ne leen ñooñu suturaale nag nga suturaale ko ñi nga xam ni ñoo nekk fi sa kanam nga di leen gis ñu am ab safaan nga am ab safaan ne yow te yàlla suturaal la ndax nit ñi ki la gën a mucc mooy ki téye aw làmmiñam wax nañ ne Aboubacar Siddiq nga xam ni mooy ki nga xam ne moo jëkk a gëm yonent bi alayhi salaam ci lislaam ci góor mooy ki nga xam ni moom fu mu toll daan def di lok aw doj ngir rek bañ a wax ci aw làmmiñam loo xam ne day nuru ab safaan waaye nit ki mi ngi ni juróom-ñaari cëram yépp nekk ci moom yenn cër yi bu ñu xëyee ñoom ñëpp dañuy wax suñu borom ne yow suñu borom nag ñu musal ci làmmiñ ndax làmmiñ wi de bu muccee nu mucc ndax lépp lu mu tàbbal lañu ci kon nañu bàyyi xel ci ni lépp loo xamante ni si nit bëggul ko ku ko def waru koo bëgg a def kenn ndax lépp loo xamante ni si def nga ko nit jamono ba nga ko koy def yàlla mën na laa indil ci sa kanam koo xam ne xam na say sikk muy wuññi say sikk nit ñi di wax say ayib nit ñi di ko xam wa in abzarat xaynaaka ayban fa qul la fala tubsiri riyaahi wa linnaasi ayunu nit ñi am nañ ay bët am nañ ay làmmiñ ñi ngi dégg taxuñu yàlla defal na leen lu baree bare réerewuñ ko kon nañu sàmmanteeg àqi borom bi tabaraka wa taala te tënku ci ndigalam te bàyyi terem gannaaw loolu it fi nga xam ni fi laay daaneele mooy dëkk bii di Touba
dafa am loo xam ni borom daf ko fee ñaanoon jaayante ceeg boromam subhaanahu wa taala ba boromam nangul ko ko muy loo xam ni war ma la joo xamante ni si suñ borom daf koo nangul dëkk bi la nga xam ni xalifa yi fi jaaroon loolu la ñu wax ki nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuubaa tey loolu la wax lépp loo xamante ni si safaanoo naag loo xamante ni si du bokkul ci diine loolu daa war a génn ba set wecc ci dëkk bi lépp loo xamante ni si sàmmante naag bëgg-bëggu Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu ñu fexe ba mu sax ci dëkk bi nañu fexe ba gone yi nañ leen yar ndax yar bi tey kenn ku ci ne yar ba moom ca waajur wala la war a tàmbalee door a ñëw ca gone wàcc ci gone gi nga xamante ne si moom la ñuy yar te gone ga tamit nangoo dégg ay waajuram di ko yar waaye amaana léegi da ngay def sa doom ne la neex ba mu toll ci daal jàng nga yóbbu ko jox ko ab jàngalekat ni ko damaa bëgg nga jàngal ma ko yaral ma ko déedéet du noonu da ngay gone bu fekkente ni tàmbali naa xàmmee lu metteeg lu neex da ngay fexe ba lu doon ab yar nekk ci moom nga xam ne buy màggale ko ndax waykat ba nee na woon xaleel su demee bay ndaw jubbantil mu jub di wéy su dóoree ba am kattan waaw dane garab su demee bay ndaw jubbantil mu jub di wéy bu dóoree ba am kattan balaa jub nga damm ko xaleel su demee bay ndaw jubbantil tawan ko jub saxal ko ci ay teggin akub yar mu màgg ko wasalaamaaleykum wa